macha allah rabbi seen émission ëttu ndaanaan ziar nag ki leen koy indi saa su ne mooy Kabir TV Kabir TV nag macha allah rabbi nii rek lay doxee saa su ne di def lu baax ak di dox si lu baax macha allah rabbi nga jàpp yonent bi laay lay la yonent auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim ñu ngi fas yéene nuyu àdduna bi yëpp di leen ziare di leen baalaq yàlla nañu yàlla boole jégal waaye nee naa leen seen émission ëttu ndaanaan yi macha allah rabbi fii ci kër Kabir TV ñëpp la fi nekkal macha allah rabbi bàyyiwul kenn koo xamante si ni ndaanaan nga ci la nga doon ak lépp looy def ci ay wàllum programme nu jëm ci wàllum diine rek macha allah rabbi moom la Kabir TV di doxal saa su ne waaye nag jël nuyoo bi yëpp di koy jëlee sunu xalifa général bu tedd boobu di ko ñaanal Serigne Babacar Sy Mansour di ko ñaanal yàlla na yàlla oyofal yan bi waaye nag di ko ñaanal yàlla na yàlla guddal fanam loolu yàggal taxawaayam gis nañ liggéeyam bu baax ci ëttu maamam kon yàlla na yàlla oyofal yan bi yàggal ko fii waaye noonu leen di waxoo ba Touba nuyu sunu maam ju baax jo Serigne Mountakha Mbacké borom mbég mi waaye noonu leen demee tamit ba Canaba nuyu sunu maam ju xalifa ba fa nekk macha allah rabbi di ko ziar bu baax waaye du nuyu sunu xalifa général de Layène bi tamit Seydina Ali Mamadou Lamine Laye ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal yàlla na yàlla taxawu ko noonu leen nuyu ëttu diine yëpp macha allah rabbi tey nag seen émission ëttu ndaanaan waxoon naa leen ko saa su ne ak leen indil tey nag ñu ngi leen indil ki nga xamante si nii taggaru Seydina Mouhamed la bu ñu ko tuddee yëmbal yëngu na bu ñu ko tuddee Pikine yëngu na bu ñu ko tuddee ndaanaan la ci li muy def macha allah rabbi waaye nag di ko am personnalité di ko jarit ñu koy wax Modou Diaw gis ngeen affiche bi macha allah rabbi ngeen xam ni kon Modou Diaw ndaanaan la ci li muy def tey moom lañ leen indil ak rakam ju baax jooju Pape Diop macha allah rabbi Pape Diop bu ñu ko wayee bu ñu ko tuddee rek ñëpp xam nañ ni xol yëpp dem si Cheikh na Ahmed Tidiane Sirif ndax macha allah rabbi ndaw la waaye ndaw lu am jom la ndax mi ngi doxal wàllam bu baax macha allah rabbi waaye nag li ñu gën a neex ci moom mooy li muy doxale ci am personnalité kon Pape Diop ñu ngi lay nuyu di la ziar bu baax xam naa si kanam ak kanam di ngeen si xam dara ak programme yi ñu dëgmal macha allah rabbi kon damay bàyyi sama invité mu daal di nuyu rek bu paree ñu daal di continuer programme bi moo jëm ma bàyyi la nga nuyu soppay xarit rek incha allah. waaw mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndiaye waxee rek di nuyu xalifa général des Tidiane Serigne Babacar Sy Mansour ñaanal ko yàlla na ko fi yàlla yàggal lool te wéral ko ak mboolem xalifa généraux yi nekk ci diine ji kon ñu ngi nuyu Cheikh Tidiane yow it di la nuyu di nuyu Kabir TV moom it di leen ziar bu baax di ñaan yàlla na yàlla taxaw leen yéen it di nuyu ñëpp nag bàyyiwun kenn di nuyu nag El Hadji Pape Diop ku baax moom it di suma xarit di suma lépp nga xamante ni ñu ko waxee léegi dina dëgmal xam naa ni bu ñu demee ba ci biir den ko wax incha allah di nuyu nag Hadji Baye Sa Serigne Abdou Aziz Ndiaye Serigne Ousmane Touré waaye nuyu El Hadji Yeya moom it ba nuyu sunu jigéen ba lay soxna Hasanatu ñu ngi leen di ziar baax a baax macha allah nuyu bu rafet ne sang bi yàlla na yàlla dool la jàmm yàlla na yàlla taxaw la kon damay bàyyi sama rakk ju baax ji rek moom it mu daal di sànni nuyoo muy Pape Diop ndeysaan Pape Diop ñu bàyyi la nga nuyu ak soppee ak xarit ba ca kanam. asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu mbokki am di jàmm yi mbokki Kabir TV yëpp ñu ngi leen ziara di leen jox seen wàccuwaay di nuyu baax Serigne Cheikh Tidiane Ndiaye maa ngi leen ziara ndeysaan Alxaaji Modou ak ñi nekk ci plateau bi yëpp ñu ngi leen ziara bu baax a baax tabarakallah macha allah nuyoo bu rafet na Pape Diop xam naa ca kanam kanam di ngeen ci xam dara ndax tey ngeen gis lu ngeen musta gis si fii si ëttu ndaanaan yi ak Kabir TV macha allah waaye nag du nuyu sunu baay Kabir Sène mu baax moom nee naa la seen caal dem ba seen yow lépp loo dëg ma rek maam Cheikh Omar dina si teg loxo ndax day dem dangaa baax sa soxla rafet na waaye ajaratu ne na Balde borom Yoff ñu ngi lay jaar bu baax waaye fàttewu ñu soxna Kiné sunu soppe sunu xarit borom États-Unis waaye borom Dallas macha allah rabbi yàlla na yàlla taxaw gis nañ yóbbante yi kontaan nañ ci yow ajaratu Kiné yàlla na yàlla taxaw la bu baax kon damay bàyyi moo jëw rek mu xool mu indi leen lu muy nuyoo soppe yi ba ca kanam ñu ñëw si programme bi min ufhin wa min dina ربي وآدم بين الماء والتين شيخ تيجان بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح كل سوى خيم كل للحين الوجود الذي أبدى ولاية ربي وأعظم بين الماء والتين شيخ تيجان شمس المعارف تاج العارفين ومن
يعني الفضائل نجل تحيصين الوجود الذي أعطى ربي وأعظم بين الماء والتين شيخ تيجان خليفة الخير والمختار من مدار سر سريرته سلطان سلاطين الوجود الذي أعطى ولاية ربي وأعظم بين الماء والتين شيخ تيجان رئيس أهل الهدى والبر فرخام شيخ المشايخ في الإسلام والدين الوجود الذي أعطى ربي وأعظم بين الماء والتين موي شيخ أبو العباس أبو الفيض الذي ظهرت آياته كلها عن ذاك يحنيني الوجود الذي أبدى ولاية ربي وأعظم بين الماء والتين لخجاك وشيق التيجان الذي شاء طريقته بين البريات برهان البراهين الوجود الذي أبدى ولايته ربي وأعظم بين الماء شيخ يبرم فاس طريقة الحق قد تشري السرائر من عين المسارب في غض وتحسين الوجود الذي كبرته ولايته ربي وأعظم بين الماء والتين دفلني بشرى لأقذ هذا الورد سالكه من نال أجرا خيرا مبنون بشرى لأقظ حظ البرد صادقه من نال أجرا خيرا تجاني دفلني لخمن نال أجرا خيرا مبنون من نال أجرا خيرا مبنون نال أجرا كبرتي في نومنا من نال سيخياي أجرا غير ممنون لخجاك وصلى الإله على محمود سيدنا والآل وصحبه صباح ما يديني macha allah xam naa ni nuyoo bi neex na waaye la ca kanam a koy dàq moo koy dàq xam naa ne nuyoo bi li muy neex sa kanam a kanam Kabir TV dina leen indilaat leneen ak leneen Mojo ñu gis ni way wi yaa ngi koy way wu ànd ak dal ànd ak teey waaye way wi ànd ak yar ndax nee naa ndeysaan way wu amul ndeysaan neexul ndax way mën nga kaa way si sa bakkan waaye way wi yow da ngaa teey way wi da nga kaa ngëpp ndax nit bu ne dar rek bu doonee ak ndaanaan fa muy wàccee way wa ak fa mu koy daanee la ngay xam ak ndaanaanam ndax bëreet ñëpp a ko mën waaye fa nga koy waddalee la ñuy xamee fa ndaanaan jëfeete macha allah rabbi ñu gis ni fi nga ko téye ni fi nga ko yàgg a téye da nga am staff bu topp sa ginnaaw wala da nga am gëm-gëm boo xamante ne si nii dafa nekk ci yow ba tax ngay wayee noonu. Cheikh Tidiane jërëjëf ci question bi yàlla na yàlla barkeel daanaka tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du loo xamante ni lu nuy foowe la. lu dëggu ci ñun la. ñu yàgg koo bëgg loolu nag. ndeysaan
yàgg koo bëgg lool yàgg koo xeeñtu ndeysaan yàgg a toppee yi tamit nag ba yàlla dogal li muy dogal ci ñun ndeysaan moo tax daanaka buñ taggee yonent bi rek dañuy xam ni daal dañ koy teg ci yoon ndax toppe gi daan toppee ndeysaan te damay wax ni loo doonul ndongoom nag doo doon sëriñam déedéet waaw faaw nga chaque jour dama koy wax El Hadj Pape Diop mii da koy wax lu bëree bëri ndeysaan waaw ku awulul rek doo tag doo mën a tag yonent bi ci lu wér parce que dégg gi ngay am ci aw lay doon ci aw ngay njëkkee doog di dégg ndeysaan waaw boo awoon nag moo lay may expérience boo xamante ni boo waxee rek ñëpp déglu la ndeysaan looloo tax ndeysaan loolu rafet na waaye duñ fàtte di nuyu suñu waajur yi suñu yaay soxna Sarr ñu ngi lay nuyu di la jaare di la ñaanal yàlla na yàlla guddal sa fan yàggal sa taxawaay waaye noonu la ñuy nuyu suñu yaay Dior Seck mu baax moomu waaye nee naa leen kooku sama soxna la waaye dafa nangu te sëy si kon ajaratu Dior Seck ñu ngi lay nuyu bu baax di la jaar ak suñu yaay Khady Sall waa kër Alaaj Baye Saake Baye Ndiaye suñu mag ju baax jooju ajaratu Jexer Ndiaye ku baax mag ji yërëmi njàkkam Jexer maa ngi lay nuyu bu baax waaye du nuyu suñu yaay nga xam ne kooku sama yaay la waaye sama mag la waaye sama xarit la ajaratu Fa Binta Diallo sama grande dame man mooy sama grande dame digg yëmbal kon maa ngi lay nuyu bu baax Astou Camara sama sang yu baax yooyu jee bàyyiwuma kenn Khady kon yàlla na yàlla barkeel leen yéen ñëpp macha allah rabbi maa ngi ñëwaat ca kanam insha allah rabbi kon moo jëw mu mel ni di ngeen a jub programme boo xamante si nii di ngeen ko duppee Cheikh Ahmed Tidiane Chérif muy programme boo xam ne ndeysaan rumeur bu bëri na loolu lool programme bi naka ngeen def ba taxawal ko wala ay mag a jiitu ngeen topp si waaw Cheikh jërëjëf ci question boobu tamit am na solo ndax damay wax ni boo dëgmalee bis dina laaj waxtaan lii nga def it rafetlu nañ ko lool ndax sunu information dinañ ko mën a jàllale programme bi nag li tax ñu taxawal ko du kenn ku dul Seydi Ahmed Tidiane ndeysaan Chérif kese moo tax ñu taxawal ko waaw programme bi Serigne Pape Diop mi day wax lu am solo fu ñu dem seeti kilifa def naan ngeen xool carte yu bu baax amul parrain amul marraine ndeysaan Seydi Ahmed Tidiane mooy parrain bi mooy marraine bi lu ci nit def jar na ko waaw moo tax xadaratul juma la incha allahu rabbi di le 14 janvier bii ñu jëm ñu amee fii ci terrain usine ndox bi ndeysaan programme bi nag xëyuñu rek def ko Hadj Pape Diop da koy wax lu bari waxtaan nañ ci ak mag ñi ba am ci ndigal doog di ko def ndeysaan moom mii toog moom mooy président tabarakallahu kuréel gi muy mouvement bi ànd taxaw suñu tarixa tey Pape waaw moom mooy président bi kilifa la de yaa ngi ne dafa xew li xale yi naan temps yi da ngaa xew mais Diop temps yi daa xew kon bis bi na ñëpp jàpp ne rek bisu Cheikh Tidiane la ndeysaan te yaakaar naa ni Seydi Ahmed Tidiane amul tànki ginnaaw tànki kanam rek la am wallaay te kuy taalibe Cheikh Seydi Ahmed Tidiane bis bii le 14 da nga cee war a teg sa tànk kon ñu ngi ci encore une fois ñu ngi ci invité ñëpp ndeysaan di jox ñëpp seen invitation di leen wax ne rendez-vous bi le 14 la fii ci terrain yi si ndox ndeysaan ku fa teew daal yàlla na Cheikh Tidiane yi faj say aajo amiin waay te maamam si giddunaa Muhammad waaw ndeysaan amiin kon boog mbongoog la 14 bu ko kenn fàtte la 14 la 14 janvier la 14 janvier kon taalibe Cheikh Ahmed Tidiane Chérif yëpp bu kenn des na ñëpp wuyu ji si terrain usine ndox bi waaye nag nee naa leen képp kuy ñëw li leen xamee na ñëpp sol lu weex waaye ànd ak yar discipline ànd ak éducation ndax tarixa bi dafa am lu mu laaj li mu laaj mooy set ak sell ak civilisation nag du ci alal du ci 4x4 bu rafet personnalité du alal waaye nee naa leen du 4x4 bu rafet personnalité ak civilisation mi ngi nekk si jëmm sollu set wicci dem teew sa xadara boobu nga xamante si nii moom la ñuy defal Cheikh Ahmed Tidiane Chérif fële sa terrain usine ndox ba kon ñu ngi ñaan na ci kilifa yëpp jàpp nag waaye nag lii warul nekk lu kenn war a tànqamliku ba si président Macky Sall boo ko déggee rek ñu ngi la ciy yóbbante madame Faye fàttewuñu benn autorité ñooñu yéen ñëpp yéen a ngi ci bis bi kon macha allah rabbi kon jaw xam naa damay bàyyi sama xarit sama rakk ñëw rek bëggal soppe yi tuuti rek bu ko defee moom it ca kanam a kanam mu am nu mu def ndax xam naa ne am na nu mel si Cheikh moom it mu wax ci bis bi waaw dina wax ci bis bi waaye balaa wax ci bis bi damaa bëgg mu am nu mu def rek yëngal yaram yi tuuti waaw macha allah rabbi si Cheikh Ahmed Tidiane Chérif kon Diop bëggal soppe yi ñëwal والشيخ أحمد تيجان مريم يا ونجريم يا والشيخ أحمد تيجان مريم يا ونجريم سيدنا شيخ قطب الوجود فشيخي شيخ yàlla ko may maam yaa Seexu Amadu Tijaan mayam ya woon
turandoo Seex xutbul wujuudi fa sayxi Seex Yàlla ko may mayu maam yaa Ahmadu Seydina Seex xutbul wujuudi fa sayxi Yàlla ko may mayu maam yaa damanatu min rasuli Seex mayam ga moom moo di mbir yaa Seexu Ahmadu Tijaan mayam yaa woor na cere ana ñu sopp Seex xutbul wujuudi fa sayxi waaw Yàlla ko may mayu maam Seydiya ci góoru Yàlla yooya yëg leen ni Seex teg nañ ndëggoom ci góoru Yàlla yooya turandoo Seex Kabir TV fa Seexi mon jaw Yàlla la may mayum ana taalibe Seex xuzu bi laraatun giseen borom ak liggéeyam fawqa shara wa soraya Seex gën naa kawe gaañu baax lakata zaafiya ku ñëwul mooy bisu Seydina Seex joodi fa waaw Yàlla may mayuma kazaka alun wa sabun Seex mu way di way ak dërëm yaa alun wa sabun waaw mu way di way ak dërëm Sëriñ Seex ne naxnu awlaadu Tijaani min nubuwwatil maani ولنا من نصيب فوق آيات الأمان نحن أولاد تجار كسب سيخ من أبوات المال واو ولنا من نصيب فوق آيات الأمان يا أبا الآباء يا موسى كنز الأمان وأبا الآباء وخليك كنز الأمان ويلين تشيخ موي أبا الآباء يا من كنز الأمان يا أبا العباس يا من كنز الأمان يا أبا العباس يا من كنز الأمان خذ بي إن أردتم Seex Tijaan خذوا بي إن أردتم Seex Tijaan mayam nga moom moo di biir Seex Seydi Ahmad Tijaan laa tarjaroo yaa unnaasi njëkkante leen jëm ca yoon yaa Sëñ Babacar xam na Yàlla xam na Seex wajjo zairun maqaalun sa turandoo Seex moo ko wax gis na yooya Seex Seydi Ahmad Tijaan kenn du Seex Seydi Ahmad Tijaan hal min murabbil awa kamala kamisli Seyxina Tijaan la mooy leen ci Seex Seydi Ahmad Tijaan yaa Seex Tijaan pikir ma sa cofeel muy daw fi nun nii kawar ba yeel te nu ngoy ci yow ba dem biir bàmmeel ngir Yàlla ëllëg ñu texe yeneen bi yaa fi doon doonoom yaa ma wilaaya te yaay boroom ku bëgg a mos di la jël
Tidiane ay biram kenn du ko rexet sërif baa nga tëdd faas sërif baa nga tëdd faas abal abbaasi yaa kanzal maali wa yaa faqra zamani bila misaale ay Cheikh Kanzo damal wala qad wuli tuwali ridal bi wiladatin Cheikh bi wiladatin في منهج التيجان بالخطرتين خبنتم أهل التيجان سواكم من قدور شيخ بالبدر عدنان درابو شيخ تيجان جمنا تكاوكم نيخ نغم أيكم نيخ نويد لقدر فيات رايات اسلوب شيخنا ومن شاف كنزوب كنزوب lii moom gëm naa ne bu doon grand théâtre la wala mu nekk Sorano du ñàkk benn waaye ju baax ñëw jox la caabi oto ne la ranzang yi man damaa xamul gars yi nga xam dañuy joxe caabi oto yi di maye millions yi ak di joxe ranze yi damaa xamul lu tax ñu leen fi romb di ko joxe ndax yéen li ngeen way macha allah am na xaala laaw am na xaala rasul te nekkul kenn loo xamante si nii lu muy dingat la kon gars yi bi dee yéen a ñuy seraan kilifa yi tijaani bi dee yéen a ñuy seraan gars yi ndeysaan war na am si range yu baax yi waaw maa ngi leen ci wooyee ñëpp na ngeen fekk si ngeen fekk leen si ngeen ñëw ci ñoom dee la ñëw ci ñoom waaw macha allah rabbi kon Diop macha allah rabbi mu nekk woy woo xamante si nii woy gars yi dañ kaa tàmmu ci yow waaye li gën a neex ci Diop mooy fu gars yi dégg ni Diop a nga fay ñëw balaa ma fay fekk foofu fees dell Diop loolu lan la Diop loolu wax ma loolu lan la tey nag damaa bëgg lépp leer fii sëñ Modou. waaw na leer wax loolu lan la Diop. Cheikh maanaam loolu yonent bi la. ndeysaan. sallallahu alayhi wa sallam Cheikh nit ñi yonent bi la ñu bëgg. Cheikh nit ñi yonent bi la ñu sopp. ndeysaan. suñu jëmm yi nit ñi xooluñu ci kudul sayyiduna Muhammad. ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam Cheikh maa ngi lay seedeel ci yàlla ni. Sénégal gii. dañoo bëgg yonent bi. ndeysaan. loolu waral fu nu wooteel yonent bi. ndeysaan ñëpp ñëw. rawatina fu nu wooteel sëtam ba. Seydi Ahmad Tidiane Chérif. ñëppay ñëw du ñun ñooñu la ñoo liggéey loolu sayyiduna Muhammad ak Seydina Cheikh Ahmad Tidiane Chérif. tabaarakallah moo waral fu ñu ko wooteel rek nit ñëpp ñëw amaana sax du Pape Diop waaye nit ñi daal Cheikh Tidiane lañ bëgg ak sayyiduna Muhammad. tabaarakallah loolu man gis naa ko ndax damaa xam ne man fépp foo xam ne woote ngeen fa. balaa maa ñëw fekk fépp fees dell. man mosuma ñëw seen benn programme toog ci kanam si 16. heure bu ma dikkee damay fekk fépp fees. yàlla dogal damay ñëw may am sama fulay bopp rek toog ca kanam toog si suuf ñëpp naan jëfati na kon loolu yaakaar naa ni seen yar la. seen personnalité la. waaye seen éducation la. waaye seen i cër bi ngeen jox seen i mag yi la. ndax nit bu nee nit baax na nga ko laaj ay mbokkam. waaye macha allah rabbi fu ngeen woote fu ne seen i mbokk fay njëkk a ñëw. kon Diop yàlla na yàlla barkel leen. yàlla na yàlla taxaw leen. yàlla na yàlla jàppale leen. te leer na nag la 14 moom bii di ñëw. képp ku bëgg a dégg lu neex macha allah rabbi gars yi am na yoo xam nanguwuñu kaa wax te la 14 jotul kon damay bàyyi Diop moom it mu wax ci bis bi. waaw Cheikh Tidiane xam nga bis bi Mouhamed Diaw li mu ci wax rek noonu la demee. ndeysaan. ay ndaw kese amuñu fit ndaw kese ñemewul jékki-jékki rek. di doxal lenn ci tarixa bi. ndeysaan. ndaw lu ñemee rek dan laa deey. naar bu ndaw lu mu wax ci pénc ma. ndeysaan. ca xayma ga la ko déggee. nga ni. ma ne naar bu ndaw. waaw. lu mu wax ci pénc ma. baax na. ca xayma ga la jógee. Kabir rek lay dégg de. Alaaji Kabir Seen. kàddu googu dina ko neex loolu. moom bu déggee wax yooyu rek su déggee kàddu googu rek. waaye ma ne bëgg na daanu na bu yàgg. bëgg na naar bu ndaw. lu mu wax ca pénc ma. ndeysaan. bu ko kenn weddi wala nga koy dóor. ndeysaan. ca xayma ga la jógee.
ak lu mën a doon xayma ga nag du kenn ku dul sunu mag ñi ndeysaan mag ñi nag dañ ci jiital sunu kilifa Serigne Babacar Sy Mansour ndeysaan xalif général di Tidiane yàlla na fi yàgg te wér ak magi yëmbal yëpp yàlla nañu fi yàgg te wér ak magi àdduna yëpp magu Tidiane yeeg magu julit yëpp ci daraja Sayyidina Muhammad Cheikh Tidiane bis bi nag dafa doon bis boo xam ni dañ ko jël rek jagleel ko Mawlaaya Ahmada Tidiane Chérif pour rek ñun ñëpp rek dellusiwaat xam ci lu ñu jugee lan la ci liñ nekk tamit lan la ndax lañ ci gën a jublu gën koo waral bis bi dana tax ku fa ñëw di taalibe Tidiane boo fa jugee soo daan sàgganee sa laazim da nga fa jaare gën a farlu ci sa laazim boo daan sàgganee sa wasifa da nga fa jaare gën a fonk sa wasifa boo daawul wasifa ci mbooloo te amoo benn ngant daawoo jëm jàkka julli ji te amoo benn ngant soo jógee ci bis boobu sa xol dina defarwaat da nga fa jëlaat ay masala yoo xam ne da nga ne lii ndekete xaw ma ko woon ci tarixa bi waaye bis ba daal daañu ko fa jàngale insha allahu rabbi la 14 janvier lay doon terrain usine ndox fii ci mbeddu kàdd gi bu ngeen xëyee na ñëpp ñëw kuy ñëw nag sol lu weex tàll ñu ñëw bàkk fa yàlla Cheikh daañu fa wasifa bu ñu fa wasifa ba pare dun laal li balaan mi bu ñu wasifa ba tëj ñu wasifa bi rek dañuy tijji rek xadara bu ñu xadaraa ba noppi nag Cheikh Tidiane suñu paree daañu jàng alxuraan suñu jàngee alxuraan ba pare daañu def discours bu ñu defee discours ba pare déglu suñu mag ñi kilifa ya fa ñëw luñ ñu jox rek ñu jël ko yóbbu ko ba déwén ak jàmm insha allahu rabbi bëgg na nangu doon loo xam ne day sax yow ko da nga kaa yemale ci mag ñi rek waaye bu mag ñi pare du ñàkk nag soppe yi di leen bég waaw bu mag ñi pare soppe du ñàkk nel soppe yi di leen bég rek soppe yi daanu bég waaw ci yonent bi non da ciy baax daanu bég ci Cheikh Tidiane Cheikh xam na nu bi demee sax ñu fanaanee tagg yonent bi bu ko laajee ñu def ko loolu laa yaakaar ne sax loolay am ndax yaakaar naa ne bis boobu yaakaar naa ni si suñu gis-gis yaakaar naa ni nekkul bis boo xam ne dañ koy coof déedéet tey am na yeneen surprise yoo xamante si nii kenn du ko wax ndax am na ay mag kilifa yoo xam ne ñu ngi ci yoon préparé kon du kenn diw dina ñëw dëgg la nañ teg lépp si loxo yàlla incha allah gis surprise yow tamit Cheikh ñi ngi lay ziyaara yow da ngaa baax sama mag la joo xam ni sun bàppa yi ñoo bokk ndey ak bàyyi ndeysaan waaye Cheikh dafa ñàkk ki ñaan ndeysaan nii la masa mel ci xol bu yaatu ndeysaan laa biir Cheikh yàlla na yàlla defal la nasrun min allahi wal fathu xaribun yal na la ko yàlla defal daraja Seydina Alaaji Modou Diaw tamit ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom mooy borom émission bi dëgg yàlla moom mooy borom émission bi tabarakallah bismillah bu ko defee macha allah rabbi kàddu yi rafet na Diop yal na yàlla taxaw ndax man it ba ma nii laa la xamee macha allah yow rek waaw kon macha allah kon bu ko defee ki nga xam ne ndeysaan mooy Modou Diaw nga xam ni moom lii lépp moom la day ku baax waaye nee naa ko séeri Aïda Fall sama aw bu baax boobu Aïda Fall maa ngi ko nuyu bu baax digg ziar ku baax la waaye du ma fàtte ndéet ci benn yoon moom it ndeysaan macha allah yal na yàlla taxaw ko jàppale ko soxna Nagoy Ndiaye ñu ngi lay nuyu taaw soxna Sarr ak Baye Youssou Ndiaye ñu ngi lay ziar bu baax sama mag sama xalifa maa ngi la sama yaay maa ngi la nuyu bu baax soxna Nagoy kon moo jow am na benn way woo daan way si maam Cheikh Omar Fouti Kodou Adama Aïssa Iliman waaye Siré Demba Ali Muxtaar waaye kon dama lay bàyyi nga ñëw si maam Cheikh Omar sa waayam ba rek alhamdulillah ndeysaan may way Cheikhu Omar Alfuutiyu Taal mooy borom dégganderal alhamdulillah may way Cheikhu Omar Alfuutiyu Taal yaay borom dégganderal lay ko do Adama Aïcha Taal ma nga juddoo ca alwar ca diwaanu Podor mooy borom dégganderal alhamdulillah Alaaji Kabir Sall ñu lay ziar Kabir TV yaay borom dégganderal wallaay juróom ñaar fukki buur Cheikhu tuubal na leen dugal leen ci lislaam mooy borom dégganderal alhamdulillah Chérif Mbacké Aïdara ñu ngi lay ziar sa barke maam Cheikh Omar yaay borom dégganderal wallaay juróom ñaar fukki
fikire cheikhu ubbi na ko dugal fa lislaam bi mooy borom dégendere alhamdulillah mami Madina Tall ñu lay ziar mami Thierno Bachir tiyotal mami Seex Tall borom de sama waaja def leen ni mooy borom dégendere Omar borom de gembe bilaay mooy borom masinaalo borom de gembe waaw mooy borom dingirayo Omar borom de gembe moo Cheikhu fan ngay jaar waaw ba génn Bandiagara noon yaa ngi Bandiagara may dégge dégendere alhamdulillah Kabir TV Kabir TV borom de gembe billaay Cheikhuna man sama mbir la man xam naa fa ma jaar ba génn Bandiagara ba dugg dégendere ndeysaan sama waaji ey way Seex Omar xaal fuutiyutat borom de gembe billaay teg feetal ca kanam teg jaasi ca gannaaw nan di xaat jaa ngi noonu maa ngi dem dégendere alhamdulillah mam Cheikh Omar way maam waaw mam Thierno Bachir xalifa bi yàlla fi yàgg Tall mooy borom de gembe wallaay boo masaana tudd Cheikh naan kenn lay doy loolu mooy yokku gétt way borom dégendere ana alpulaar yi Cheikhu fuutiyutat mooy borom de gembe Cheikh yow njël Makka mooy yonel yow Fuutay Cheikhu Omar yow faama maam As yor doni dégendere Makka mooy yonent ndeysaan Fuuta Seex Kabir TV maam As mooy donay de gembe billaay man Cheikhu Omar ne woon sa jarbaat bi di Maodo joxal ma ko yëf yi mooy doni dégendere Allah ka yonent bi Fuuta Seex mooy donay de gembe amin asalaatu wasalaam min xayril anaam ala shaabil anaam muy wéy ba dégendere macha allah way waa ngoog ndax Modou Diaw bu ñu ko tuddee rek ndeysaan moom dafa jël benn air boo xam ne ndeysaan kenn mosu kaa fekk mi wa beneen air bu dul air alaaj dut kenn mbay mu baax ma nga xam ni da cee am cër da cee am wàllu ndax am na way woo xam ne bu ko dee way da nga yaakaar ne kasatu suñu kasatu kilifa googu leen teg kon Modou Diaw ñu ngi lay ziar bu baax muy nit ku baax macha allah Modou Diaw lan ngay digal ndaw ñi nga xam ne ñi ngi tagg Seydina Mouhamed nekk ci géew yi. Alaaji Cheikh jërëjëf ci question boobu tamit am na solo tagg yonent bi li ma ci wax léegi rek ñun ñëpp ay ndaw lañu ndeysaan ñun ñëpp dañoo am kilifa waaye ki am kilifa sañ ñaar digal ki bëgg am kilifa mooy dëgg ndax tagg yonent bi moom chaque jour Alaaji Pape mi dañ ci waxtaan lu yaatu ndeysaan ndaw lu ci bëgg a dem faaw nga toppee dëgg la ba ca desit faaw yi tamit ngay jox cër ñi la ci jiitu parce que léeg-léeg ñu coow nit ci tagg yonent bi dëgg la waaye ña ko féete kaw da leen a jox cër fu mu leen fekk jox leen seen wàccuwaay fu mu leen fekk teral leen fu mu leen fekk jël cëram jox leen ndeysaan loolu da lay gën a kawel ci tagg yonent bi dëgg la de képp kuy ndaw di tagg si Seydina Mouhamed lenn rek mooy sunu kàddu ñoom xam nañ ko ci ñun fu ñu leen fekk dañ leen koy wax ndeysaan ndax ñoom ñëpp sumay xarit samay xarit lan sumay rak lan ndeysaan ku ci bëgg daal kawe ci yonent bi ki lay ci féete mag foo ko fekk teral ko jox ko cër bi moom mooy dëgg wàññiwul dara Cheikh Cheikh tey ma fekk alaajab bi muy ci bërëb mu ne sama mag ñëw na wala alaaj Pape Diop fekk ko ci bërëb mu ne sama mag ñëw na damay dagg cër bi yëpp jox ko kon loolu wàññiwul ci alaajab dara
lu da koy yokk kon ñi ngi leen di digal loolu ndax ñun loolu la ñuy def ba fii ñu toll nii loolu la ñuy def dëgg la waaw fu ñu fekk suñ mag rek cër bu ñu amoon bàyyi nañ ko ndeysaan jox ko daal ni ko yow lii yow yaa ko moom ba pare boole ko génne suñu alal teral la ba pare ni mbooloo mi nañ ko teral ndeysaan ndax nag loolu moo jaadu suñ mag ñi nañ leen di jox cër yi moom dëgg la kon loolu la ñuy digal ndaw ñi ndeysaan dëgg yàlla ndax ñoom ñëpp nag samay xarit lan dëgg la waaw man damay wax ni tagg yonent bi dëgg yàlla ñu koy def ñëpp aw ma ci noonu wallaay nekk sama xarit nga wallaay Alaaji Pam mi nin mën a àndee loolu moo ko waral waaw moom sama xarit la suma lépp la lépp sax lépp ndeysaan waaw kon loolu la lay digal ñuy tagg ndaw ñuy tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan dëgg la ndax yenn saa yi nga gis ndaw loo xamante ne si nii bi mu nekkee ci nee naa leen am na ñoo xam dañoo yàgg ca basan gi te basan gi ñi ci yàgg dañ leen di war a jox seen cër li leen di joxe seen cër nag du xaalis tranga boo ko amee rek xam ko waaye nit nag nee naa saa su ne nit lim am lay maye lim xam it lay maye du may lim amut ndax yenn saa yi nit dem ci programme mu am fa cër loolu waaye nga gis gars yi xeex ko ba bala yàlla xam doy na kon gars yi dañoo war a bàyyi xel ni ñi nga xam ne dañ leen a mag ci tagg Seydina Mohamed ñoom nañ leen yërëmee ñoom it nañ yërëmee ñooñu nga xamante si ñoom ay maglante ay kilifa lañ ci géew yi ndax géew yi nee naa leen congo du ci toog ku ci yàlla dimbali ngay tagg Seydina Mohamed jagleel la ndax tey say moroom a ngi fi nekk ci leneen yàlla xiir la ci Nabil Moustapha nit ku baaxul yàlla du la xur si Moustapha kon yàlla na yàlla dolli tawféex ak dolli xewal xam naa temps baa ngi dem nga dugg Serigne Babacar Sy rek ñu daal koy tëjee daal di yeewi rek xam naa ni ndax suñu temps bi mi ngi bëgg a jot ndeysaan ma bàyyi la nga dem Serigne Babacar Sy maa ngi rek daal koy tëjee mbay doomi garmi la waaw góor Mawdoy baayam Roqoyatu Njaay Lingeer la kii kay ndar la boromi tibi maxnaa Sidi Fagay Demba ma ca Jowaar Serigne Babacar Baye Seydi Jëmi Baye Serigne Mansour ak Serigne Cheikh Tidiane Serigne Abdou Serigne Pam Malick Thiat mi ngi joote noppee guma yéen Tijaan bëgg ngeen mbay gëm leen ko def si leen mbay joxu leen mbay seen xol kenn du mbay fi ñoom boromi tibi max naa woon ndeysaan aha Cheikh Tidiane borom Kabir TV maa ngi lay ziar sama waaji maa ngi gërëm naa lay boromi tibi max naa yéen Tijaan leeram yaa jolli buru an seenu seen ko muy malaxaatu maaka joto sina boromi tibi max naa borom wa innani xat kuntum ahlul bari wa maskani bi xaala daari àndari Serigne Babacar Sy gërëm naa lay boromin tibi max naa yéen Tijaan yam leen ci naan soow mi bañ a jaay na ji ëpp naa deful ko mooy ardo jëli laagan boromin tibi max naa Cheikh Mat Tidiane Ndiaye ziar naa la borom Kabir TV xaritu Serigne Kabir Sam amaani gërëm naa la boromin tibi max naa nun Tijaan bëgg nanu mbay gëm nan mbay joosi nanu mbay joxu nanu mbay seen xol yi kenn du mbay fi ñun boromi tibi max naa bëgg ngeen mbay gëm ngeen mbay ay waa si leen mbay joxu na mbay seen xol yi kenn du xalifa mbay boromi tibi max naa ay waa di bëgg nanu mbay gëm nanu mbay def leen ni nanu mbay gëm
mbay lanu gëm nanu mbay gëm nanu def leen ni nanu mbay gëm nanu mbay lanu xam lanu gëm mbay ma mbay lanu xam te saa ci gaa ngi tëdd mbay lanu gëm moo di mbër mi ko jaar mbay lanu gëm bu di fikirin nga yërëm mbay lanu xam miskin bu ñëw mu teral mbay lanu gëm aajo ñëw mu fajal waa Kabir TV aajoom te doo fay ba mbay lanu gëm way na mbay ci melo mbay lanu gëm sant mbay ci jikko Cheikh Tidiane Ndiaye lu ko nay rëkk naan Kabir TV Kabir TV wan mbay Kabir TV di Babacar lañu mbay lanu gëm di Babacar lañu xam mbay lanu xam mar banaani fa mbay mbay lanu gëm déet waaw mbay mbay lanu gëm mar banaani fa mbay mbay lanu gëm tudde di waawan mbay lanu gëm yaa ngi ñépp la din nandi deen seeni galañ kenn desul ko nay rek naanu waaw yaay borom di waawan mbay mbay lanu gëm fu way na mbay ci meloom dellu sant mbay ci jikkoom kenn desul ko nay rek naan Kabir TV borom ti waawan mbay mbay lanu gëm ngeen bëggee gis lu mel nii abonné leen ci Kabir TV émission ndaanaan yaa ngi Cheikh Tidiane Ndiaye ko yor mbay lanu gëm émission ndaanaan yaa ngi Cheikh Tidiane Ndiaye ko yor ci Kabir TV lay xewee Cheikh Tidiane Ndiaye ko yor mbay lanu gëm nit ñi bëgg Serigne Babacar mbay lanu gëm seen loxo yi ca kaw mbay lanu gëm bay si yor ci loxo mbay lanu gëm xalu xulaaye ko moom mbay lanu gëm ko mbay mu seere ci moom mbay lanu gëm mbërum Tiwaawan mbay mbay lanu gëm di mbay ci yor ci loxo mbay lanu gëm iru xalu xulaaye ko moom mbay lanu gëm ko mbay mu seere ci moom mbay lanu gëm mbërum Tiwaawan mbay mbay lanu gëm di Babacar lañu gëm mbay lanu gëm di Babacar lañu xam mbay lanu gëm muna Abu Bakirin wa in kaana fil xabri radina bihi shaykhan ila axiri daxiri mbay lanu gëm man antami in lam yakun li janabiki bi man aqtadi in lam yakun bi abi bakirin yaminuka la ansa jantin yaminuka daiman abal fadli mali khayr zikrika min zikri mbay lanu gëm min zikri min zikri zikrika min zikri ya zikri wax la nga zikri zikrika min zikri mbay macha allah mbir maa ngoog nee naa leen ëttu ndaanaan ak Cheikh artiste lu saa su ne lu bees tax la leen indil fii ci kër Kabir TV macha allah ah Pape Diop macha allah waaye nee naa way mën a way baat bu neex ak dégg ak man bu ñu benn de mën a way ak dégg ak jàng mokkal araf ak man bu ñu benn kon yal na yàlla dolli jàmm bu la yàlla bu ndeysaan dégg gi moom bu mu ñàkk moom. dégg bu ñàkkee lépp yàqu. yooyu yëpp moom maanaam bu ñàkk dee am ci nga lim. bu ci dégg bokk. bu ci dégg bokk ñàkk dégg. ñàkk dégg bu ñu ci bokk. boo déggul rek. waaye dégg neex. da ngay am problème. dégg neex. moo tax gars yu bëri ndeysaan bu leen dara metti dégg neex rek. dégg waaw dégg. te nag way moom tuddul lu dul way. tudd lu dul way. way rek la tudd te boo déggee man ko kon yàlla taxawu la macha allah alaaji ma jow mu baax mi kon nga gis ni gars yi kontaan nañ soppe yi bëgg nañ macha allah rabbi ma bàyyi la nga daal di tàggatoo rek. waaw Cheikh li ñuy tàggoo mooy di sant àdduna bi yëpp. rawatina kër maam Cheikh Sidi El Hadj Malick. ndeysaan. di nuyuwaat xalifa bi. ñaanalaat ko yàlla yàlla fi yàgg te wér.
yal na ko fi yàlla yàggal Serigne Babacar Sy Mansour ak ay rakkam yëpp ak njabootu maam Cheikh Sidi Hadj Malick yëpp waaye nag Cheikh duñ daanal te nuyuwun suñu xarit suñu soppe di El Hadji Kabir Sène ci États-Unis nga xamante Demba Sène ku baax kooku danoo yàgg dama koy wax li may wax Hadji Pape Diop xam na ko ndax Kabir daana jóge këram ñëw kër ga ñu am fu nu ànd wallaay noonu la koy defee ak Hadji Pape Diop mi ndeysaan Kabir ku bëgg ay rakam ku bëgg ay xaritam kese boobu ñoo ko aw waaw nee El Hadji Pape ne kese tam boobu yaa saaxibal waxtu ndeysaan naan yaa saaxibal waxtu yaa Mansour yaa wasaro yaa sayxana yaa wali yàlla yaa omaro ñoo ko aw muy ndaanaan nag am na fu mu egg rek tëddal wayu walay sa fi darumes sayxina omar ay borom piliyaan ba ay borom waaw Alaaji Kabir a ngi noonu ndax di ndaanaan na Cheikh Tidiane ndeysaan ko Alaaji Pape waxee ku mën a tagg yonent bi moom dañ koy bëgge ndeysaan am di bëgge ay tagg ban gëj a déggante rek yàggul wala yëg na ko fekk boobu ñu nekk ci oto Maam Ndiaye ñun ñëpp keroog mu woo ñu wax ak ñun kontaan lool di ñu ñaanal nag ni incha allah rabbi fii ma nekk di ngeen fi ñëw incha allah di ko yéene ay rakam di ko yéene ay naataangoom ci taggoon Kabir ñu ngi lay nuyu yow it di la ñaanal yàlla foofu nga nekk ci États-Unis yàlla na fa yàlla defal la jàmm amiin yàlla na yàlla teraanga yi gën ko yokk et site bii nag di Kabir TV dañu ni ko Hadji Pape waxee ni ci ñëpp abonné ndeysaan waaw na ci ñëpp abonné te xam ne site bi situ ndaanaan yi la site ndaanaan yi la ñoo xam moom de waaw fii ku dul ndaanaan rek tubaarakallah wallaay gëm naa ni Cheikh doo ko fi indi déedéet kon site bi ñu ngi ciy wax ni ñëpp abonné leen ci Kabir TV waay jërëjëf waay yëf yaa ngi nii fii la de waaw ci lii rek lay ku bëgg a dégg lu neex fii la boo abonné rek am ko waaw fii la muy Kabir TV kon ñu ngi leen di nuyu yéen it jërëjëf Cheikh si say commencé ca bopp ba ndeysaan ba ci yow mi nga xamante ni yow yaa def émission bi ndeysaan da ngaa baax déetu ndaanaan yi yow sunu xarit nga sunu rak nga ko Alaaji Pape waxee wallaay ñu yàgg lool dafa yàgg ndeysaan dara musul ñaaw nga yàgg maa bëgg nag dëgg la ma yàgg laa bëgg wallaay nga yàgg nekk ndaanaan it di ko mën a tagg yonent bi ni muy defee émission bi waaw te ba ca des tudde naa ko doom Alaaji Pape tudde naa ko doom keroog ngénte la keroog ngénte la problème bu rëy am bi ma ne def ni Cheikh Tidiane daa daw daal di dem kër ga jujum ñëpp bàkk na waaw ni man lañ tuddee doom bi kon Cheikh Tidiane maa ngi lay nuyu yow it di ndaanaan nag di suñu xarit donc lay ñaanal yàlla émission bi fu ñuy dégg média yu gën a kawe ci réew mi yàlla nañ ko fa dégg amiin ci barke Seydina Muhammad waaye ci barke sa turandoo Seydi Ahmad Tidiane mbokk yi loolu la ñuy tàggoog yéen di nuyu nag kilifa yi suñu wayjur yi ni ko Hadji Cheikh Tidiane waxee et suñu wayjur suñu lépp di Adja Fabinte Diallo ñu ngi koy nuyu moom it ñaanal ko yàlla waaye ku baax yàlla na yàlla guddal fanam di ko bëgg njaboot Cheikh et lu mu ñàkk rek njabootam ñoo ko teg ñoo ngi koy ñaanal yàlla na yàlla wéral yaram wallahi yàlla na yàlla wéral yaram bi yàlla delloo ko fa mu nekkoon te loolu yàlla dina ko def incha allah ci barke Seydina Muhammad waaye ci barke sëriñam ba Cheikh Seydou Mouhamadul Moustapha Sy Jamil ndeysaan nuyu suñu wayjur yëpp bàyyiwun kenn suñu yaay Adja Dior Seck ni nga ko waxee suñu yaay Soxna Sarr mu baax ñu moom it ñëpp ñu ngi leen di nuyu kon rendez-vous bi le 14 janvier la fii ci terrain usine ndox bi ñu ngi koy bàyyi loolu ñëpp xadaratul juma bul ko kenn fàtte 4 heures lañ invité ñëpp jeex na tàkk ku ñëw tàkkusaan gëw ma nga am place ku bëgg yenn sax yaakaar naa boo xëyee lépp xéewul Cheikh Tidiane yaa nga fa kon nag ñu ngi koy bàyyiloo xel incha allah rabbi kon ba le 14 janvier incha allah jërëjëf Cheikh Tidiane mbir maa ngoog seen émission ëttu ndaanaan yaa ngoog tey ki ñu fi invité woon mooy moo jaw mu baax mi nag bëgg naa gaa yu baax yi jokkoo ak moom te ñëw ci moom it ndeysaan ndax moom war naa toog ci falan di korona ni ñëpp macha allah kon moo jaw yàlla na yàlla taxawu la yàlla na yàlla barkeel la yow it ni nga ko waxee rek macha allah rabbi yow da ngaa baax kenn du yow waaye saa su ne nekk liñ leen indil kon wasalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakatuhu ñu ngi dellu di jaaraan ñëpp macha allah macha allah rabbi seen émission ëttu ndaanaan ziar nag ki leen koy indi saa su ne mooy Kabir TV nag macha allah rabbi nii rek lay doxee saa su ne di def lu baax ak di dox si lu baax macha allah nga jàpp yonent bi laay lay la yonent